salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu leen gisee lu mel nii lii nag barabu jàngukaay la boo xam ne képp kuy defal yàlla ñu ngi la koy fàttali bu baax. li ko waral nag mooy daara ji sax tàmbali na fee ca Touba Aliya ma ngay dox waaye dafa amagut ay dëkkuwaay am mbaar rekk fa am ak benn néegu ñax. ñuy sàkku képp koy defal yàlla lii nga xam ne moom lañ fi indi nga fexe noo ca tàbbale say jëf. plan bi nag nii lañ ko tërale. mbaar mi muy mbaarum jàngukaay alxuraan moom lañ ci bëgg. fii nga xam ne moo den ak mbaar mi ab bibliothèque la moom lañ ci bëgg mooy fi gone yi di denc seeni téere gi ci aju. néeg bi ngay njëkk a jot mooy néegu jàngalekat yi lu toll ak ñetti jàngalekat ma nga fa daara ja. yeneen ñetti néeg yii mooy néegu donga yi dañ koo xaymaa noonu rek ndax bëgg ñëpp mën cee jariñu. la ci des mooy duus yi ñaari duusi cabinet la ak benn bu sangukaay moom lañ ca lim. fële ngeen njëkk gis mooy saal bi nga xam ne mooy saalub jàngukaayu xam-xam bi mooy saal boobu. beneen bi ci des mooy néeg bi nga xam ne mooy néegu jàngalekatu xam-xam ak jëwriñu daara ji foofu lañ nekk. bu ko defee kon dañuy bàyyi suñu jëwriñ ji mu wax li nga xam ne mooy bilan bi nga xam ne moo jëm ci li ñu bëgg nii incha allah bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw comme sëñ bi noonu ko waxee rek mbir mi biñ ko seetee maam diggante la móol yi ak tabax yeeg yooyu ak raax yeeg yooyu bi ñu ko xoolee gis nañ ci 20 tonnes de ciment maanaam ñaari téeméeri bërigo waaw 20 tonnes de ciment waaw moom la moo génn maanaam seng yi nga war a xam ne si ne moo war a xadd daara ji ak néeg yi 111 tonnes lay doon tool mooy tool yooyu ñuy def tooli 3 mètres yi dégg nga ay tib it lañ ko wutal ndax moom mbaar mi 25 tib moom lay am. néeg yi nag moom ay bant lañ ko këlkinal waaw loolu daal mooy yëf yi maanaam fer bi moom itam dana toll ci 1 tonne 200 biñ ko xaymaa maanaam suuf si maanaam moom itam mi ngi nekk 11 camions yi suuf yu mag moom la war a doon waaw loolu daal moom génn na fi lii lépp daal moom bind nañ ko fi daal lu ci ne bind nañ ko ci fend feer bi koy takk ak bi takk seng yeeg yépp mi ngi ci biir kon daal mi ngi noonu biñ ko totalee it mi ngi jox 4,59,000 francs waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. kon loolu mooy li nga xam ne moom la bilan daara ji. ñuy ñaan képp koo xam ne defalkatu yàlla rek boo ko déggee nga dugal ci sa xéewal numéro bi nag 663 34 99 77 663 34 99 Tigo bi 561 67 18 76 561 67 18 yàlla nañu yàlla defal jàmm ak xéewal barki Ahmadou